gis ngeen ku def plus de 2 heures de temps ci circulation tu as 150% de risque d'accident. Saliou bëgg a jëlee fii oto woo soxnaam nga nekk Touba ne ko fa laay añee fu ngeen ko teg prépare ma añaa fa laay añee lu nekk ci tali bi dootoo ko gis. On ne se fixe jamais une heure d'arrivée te loolu mooy waxtaanu chauffeur yëpp. Chauffeur woo na moromam sax ne ko mu ne ko maa ngi ni teg caan mu ne ko may ma léwal maa ngi ñëw. Parce que vous avez fait de ce métier affaire de guerrier. Vous pensez que c'est normal que chaque année ñuy compter naan 800 morts ci kaw tali yi du yoon dëkk bu ndaw bu mel ni Sénégal. Mos naa waxtaan ak ay chauffeur ñu ne wëy li ngeen ñu wax nii bés bu ñu respecté code de la route du ñu versé. Salaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp mais li may njëkk a déplorer c'est pas normal ngeen war a daje di waxtaan ci affaire chauffeur ñuy compter le nombre de chauffeurs qui est présent non foofu laay commencer suma wax pareegu leen de fi ngeen nekk du ngeen fa jóge Saliou xam na ma nag samay wax neexul parce que da ngeen di exercer un métier très noble sama sëriñ fekk naa léegi ay cadeau suñu jëlee sëriñ Muntaxa yal na yàlla yokk leeram chauffeur a koy dawalal président des États-Unis dëkk bi ëpp doole ci àdduna chauffeur a koy dawalal bu chauffeur bi jëlee oto bi dóor ko ci mur bu président bi dee monde bi mooy bloqué pendant 72 heures il faut ngeen xam loolu ngeen woote lu jëm ci seen secteur ñuy compter nombre de personnes yi fi nekk rafetul c'est une désolation beneen bi hormis le fait que ni da ngeen di exercer benn métier bu noble sama sëriñ wax na ko tailleur bi du leen fekk ci seen métier naan leen c'est un métier noble yéen ñi koy exercer yéen a ko war a xam te noblesse boobu yéen a ko war a wone bu leen état di teg yenn yi wala seeni transporteur di leen teg yenn yi man merewuma leen de ils ont parfaitement raison parce que taxawaay boobu ngeen am nit nag boo bëggee jóge ci li nga ne da nga naan yow sa bopp yaay kan c'est important da ngeen am métier bu noble bu ingrat pourquoi ingrat bu kii bañee kii ne jox ma waaw kuñ ci jox oto boo xam ne roue ya dafa usé nga ñëw ne du ma ko dawal parce que roue yi dafa usé sa morom mooy ñëw ne bëggul liggéey jox ma ko dama leen xam parce que je vous fréquente depuis 2001 ça fait 24 ans li nekk seen biir nag kenn du leen ko dindil de bu leen ci xaar kenn vous êtes les seuls responsables mooy ngeen mànkoo nekk benn dans toutes les sociétés du monde relève dañ koy préparer ça fait des années li ñuy dégg ci transport c'est les mêmes noms même tour yi la ñuy dégg ça veut dire que ni la relève ne s'est pas préparée derrière Saliou am na xalaat bi am ngeen taxawaay bi mais il faut ngeen forcer le destin luñ leen teg nag ci 90% yi lépp dëgg la xam naa bu baax li may wax ndax maa yoroon le renforcement de capacité des chauffeurs professionnels du Sénégal wër naa 14 régions yëpp 14 régions yëpp wër naa ko dajale naa façon ngi conducteur bu ne chauffeur bu ne mais li gën a basique ci dawal oto amu leen ko muy la formation bu ñu naxante de bu ñu naxante mukk parce que conduire c'est une science maanaam jëlee oto Dakar yóbbu ko Kédougou science la ku ne mën na ko waaye la koy def mooy conscience est-ce que man mii di ko def am naa conscience que ni li ma yor nii musiba la waaye mi ngi may fajal soxla maanaam j'ai l'habitude de dire que ni dawal oto c'est un instrument outil la mais mën na ëlbatiku nekk arme fatale boo xam ne ko koy jëfandikoo lay faat ndax nam koy jëfandikoo kii dina ma suivre dama gëm toujours ne chauffeuru Sénégal kenn dàq ko dawal waaye dafa am lu ñu lonk ca dawal ba seen mën dawal du feeñ parce que li gangrène secteur bi di ngeen ma baal de je ne suis pas un tartuffe du ma wax lu ma gëmul li gangrène secteur bi te ñëpp di ko wax c'est l'indiscipline
c'est l'inconscience dama naan chauffeur rek mooy génn bàyyi njabootam ne ko ne leen ma dem te ñëw pendant ce temps transporteur ba ma nga teg ay ginaaram. Donc yow boo réunir les conditions de sécurité buñ naan ndeysaan yow la ñuy wax ndeysaan foog ngeen ne yoon la Sénégal fi ñu toll nii barki démb rek maa ngi nekk ak ay chauffeur ci jëm ñaajo ci benn restitution boo xam ne mi ngi ñëw seen kaw de et vous ne pourrez pas l'éviter préparez-vous à ça ñi ngi liggéey loo xam ne seen kaw la jëm man dama bindoon j'ai pas peur de vous dire ce que je pense ne képp kuy utati permis professionnel balaa ngaa déposer permis nañ la defal enquête de moralité ba pare defal la entretien d'embauche waaye tey boo jëlee chauffeur dugal ko ci néeg teg imam teg prêtre teg sociologue teg psychologue noo tudd mu ne Saliou Gadiaga am nga jabar mu naan waaye bàyyi xam nga waaye kooku méritowul ñu jox ko poids lourd buy dawal 40 tonnes méritowu ko waaye fay sëñ Fallu waaye chauffeur comportement la gars yi billahi du mën jéeg taal oto accélérer ko doubler déedéet comportement la le comportement du conducteur n'est que le reflet de sa personne su ngeen jógee seen biir ngeen defar ko état mënul ci yéen dara gis ngeen en France bu grève routier yi amee ñaari routier ñooy bloqué économie France duñu sànni xeer duñu toj oto seen biir oto dafa am ay téléphone dañuy wootante ci réseau yi ñu droité camion yi économie bi day bloqué duñu xuloo duñu xeex parce que ils ont des arguments chauffeur bu ciy départ dala naan sama frais d'hôtel lii la sama prime de risque lii la sama prime de sommeil lii la waaw parce que bu may dawal guddi gi du ma nelaw danga ma koy fay du ma fanaan ci oto danga may jox ma dem ci motel fanaan fa prime de risque tout voyage professionnel est un risque ma wax leen tey ne leen gis ngeen ku def plus de 2 heures de temps ci circulation tu as 150% de risque d'accident Saliou bëgg a jëlee fii oto woo soxnaam nga nekk Touba ne ko fa laay añee fu ngeen ko teg prépare ma añaa fa laay añee lu nekk ci tali bi dootoo ko gis on ne se fixe jamais une heure d'arrivée te loolu mooy waxtaanu chauffeur yëpp chauffeur woo na moromam sax ne ko mu ne ko maa ngi ni teg caan mu ne ko may ma léwal maa ngi ñëw parce que vous avez fait de ce métier affaire de guerrier affaire de xawma góor gu dëgër alors que c'est une noblesse que vous ne maîtrisez pas bu bés bu ngeen xëyee wane noblesse transporteur respecté leen état respecté leen transporteur ba fa mu toog lu niinal ceebam lay lijjanti il défend ses intérêts yéen kan moo leen défendral seen intérêt le tailleur du coin vous vous trompez jóg leen ngeen xoolaat seen bopp vous avez un diplôme permis de conduire bii ngeen yor bu ngeen ko xeeb de diplôme la koñ ba ngeen dëkk su ngeen demee ngeen xool am na fa booy bu am licence di chômer permis mën nga ko jot 8 heures et demi nga am liggéey kon c'est un diplôme tracasserie yi ngeen di wax tamit dama koy dégg tout le temps parce que moi je suis dans la sécurité routière ay gars yi dañ ñuy sonnal ci tali yi da ngay joxe fii joxe faa et vous pensez que c'est une chose qui va continuer non du continuer de ñun ñii dina am lu dal suñu kaw FDS dina am lu dal seen kaw yéen dina am lu dal seen kaw maanaam circulation bi day dem ba day dellu fa mu newoon en son temps donc ñu xam ne les mesures qui vont descendre ngeen baal ma ci kàddu gi képp ku ci yaru di nga des ci tali bi képp ku ci yaradi ko dinañ la génnee tali bi billahi képp ku ci yaradi ko defarul sa toogaay bu mesure yi daanoo di nga bàyyi dawal danga koy bàyyi par force amul woo xalif bi amul woo sama politicien bi amul woo sama nijaay commissaire bi amul parce que li booy di wax buntu yëpp dañ koy fat ñun ñëpp ay sénégalais lañu si vous pensez que ni c'est normal que chaque année
ñuy compter naan 800 morts ci kaw tali yi du yoon dëkk bu ndaw bu mel ni Sénégal mos naa waxtaan ak ay chauffeur ñu ne wëy li ngeen ñuy wax nii bés bu ñu respecté code de la route du ñu versé mais c'est grave 2009 la ko wax bureau Hadjibou Soumaré premier ministre ma ne ki ma toogal bu premier ministre bi amoon fulaak fayda gendarmerie lay woo ñu takkal ko lam yi yóbbu ko rëbës parce que bu nekkee versement moo ëpp bakkanu sénégalais bi tu es un assassin ci états généraux yi bind naa man loo xam ni homicide involontaire amee nañ ci boole homicide volontaire waaw day am virage bi su ma fi doublé mu am accident bu amee accident ay bakkan rot waaye dinaa doublé nga doublé mu am accident ay bakkan rot yaa agresseur bi yéen a yem dañ la war a juger comme agresseur man du ma varier samay parole benn carburant moom laay gëm saa bu accident amee ministre bi ngay njëkk a tàllal micro wala sapeur pompier wala policier lim lay njëkk a wax mooy accident bi li ko waral mooy ñàkk a sàmmonteeg code de la route déedéet du ñàkk a sàmmonteeg code de la route balaa ngaa sàmmonteeg dara da nga koy xam ku xamul code de la route mënul sàmmonteeg code de la route vous avez l'esprit de déplacement mais vous n'avez pas l'esprit de conduite ku ci nekk yaa ngi téléphone kii daf may fekkee samay formation ku ci nekk yaa ngi téléphone dernier cri moment bi ngay toog di topp TikTok di topp ay cas boo duggee ci logiciel yi di nga jàng code de la route di nga xam yaay kan di nga xam lan mooy sa devoir di nga xam lan mooy sa droit ba même policier bi wala gendarme yi bu la bëggee néewal doole ci kaw tali bi doo yuuxu doo saaga doo def dara donc naan lii la ma yoon may man métier ba may def du ma nangu kenn fekk ma fa duut ma baaraam ndax saa bu ma xëyee dama koy gëstu bu ma policier waxee loo xam ne du infraction may la du infraction parce que dama ko gëstu donc maa ngi leen di ñaax daal ngeen gën a suudewu wax ji nag xaw na gudd trop mais je suis une personne boo xam ne damay wax toujours li ma sentir on a un problème avec les chauffeurs du Sénégal lan mooy suñu problème avec les chauffeurs du Sénégal mooy ñu xam ne ils ont un métier très noble te noblesse boobu ñoom rek ñoo ko war a mën a wone je vous remercie di jéggalu nag ci kàddu yi